defoon moom tey moom la def nga jël doom est-ce que toppatoo nga tuddee Maodo moom mu tuddee Baye. mais est-ce que copié wu ma sax. xam naa ko yéen a bokk kii. waaw ñoo bokk xadara bi. waaw mais loolu dafa rafet. parce que tamit ñoo rakk. nit koo bokkal da nga koy nawloo. waaw te ànd Baye ak Aziz nawlante la. Aziz amul sago. ci Baye amul sago ci Aziz. macha loolu allah nag moom ay jàngale la ci lépp. macha allah ay jàngale la parce que tamit gis nga internet bi ngay gis ni mu amee li lu nit di xool di ko roy noonu la amee safaan mais ngalla na ci nit ñi di concentré du xool parce que ngëneel yu bari mu ngi ci. des fois nga gis loo xam ne tey ci ay waxtaan wala ay def-def yoo xam ne tey wala ay jëf nit di jëf. waay kii ñu taxawal nag mooy Gris Bordeaux le 3e tigre de Fass tey ñu fekk la fii ci xew Abdou Aziz Aly Ndiaye yaakaar naa ne ngeen am ay relation yu particulier tey nga ñëw fii teew ci xew bi dañ lay nuyu rek président bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw mais am mbégte ak contentement rek wax dëgg yàlla xew-xew bi ñoo xam ne dañ ko bokk ñun ñëpp muy xew-xewu mbégte ni fi ñun ñëpp teewee ndax wóolare ndax xaritoo ndax àndandoo bu yàgg ndax wóolare bi tax ñu daje fi moo fi indi. Aziz di bokk li ñuy liggéey bokk fu bari loo xam ne ñoo ko seq kon bu amee bésu bànneex comme bésu naqar yàlla nañ koy yéex a jot waaye noonu la di ànd ak nit naqar moo fi nekk ak bànneex bésam bii nag bés la boo xam ne dafa particulier lool ci moom muy mu doon tuddal doomam wax dëgg yàlla ñu am ci mbégte teew fi ko ñëpp rek wax dëgg yàlla jaajëfal ko ndokkeel ko looloo waral suñu teewaay fii waaw ñëw nag fekk fi suñu ay nawle suñu ay rakk suñu ay xarit le monde de la lutte noo aye le monde sport beeg yëpp ñoo fi daal Aziz mi ngi yëngu ci làmb mais en même temps mi ngi opérateur économique la ay nawleem ay xaritam ay indi jàmm ñëpp teew fi loolu mooy Sénégal waaw loolu mooy Sénégal wax dëgg yàlla ñëw fekk fi ay xar kanam yoo xam ne gis naa leen gis yàgg na lool nga xam ne Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañu boo ñëwee ci xew-xew yi rek di nga xam ni dañu war a wékku di jëmale di def lu baax te di ko wax parce que fii koo fi xas rek xas nga sa mbokk boo ñëwee ci xew-xew yi rek nga koy xamee looloo waraloon suma teewaay fii mu mel ni tey moom li nga day mel ni ki yow lay waxal ku ne xam nga ci li nga nekk ku nekk ci safaan xam nga ku nekk ci lu baax xam nga moo tax internet bi dañuy wax rek mais barki Cheikhou Tidiane chaque jour nga gis lu la yedd lu la orienté yow kay yaay jël sa yoon bopp rek waaye tey li Aziz def ni dafa rafet te képp ku baax ku ne waajur goo gis ci àddina njabootam nekk benn moo ko gënal loo gis ci àddina xam nga ñi seen ni waajur Baye Aly Ndiaye mais fee mu tëdd ku ko fëggoon ci bàmmeelam nii te mu ngi leen di gis de mu leen di gis xam ne fee mu tëdd xolam sedd na lool am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon am ko si seen ay doom am na ñoo xam ne tey li tax ñu dem barzaq dara yóbbu leen fi lu njaboot bu jubóowul atte guddi atte suba ak ngoon kon nag lii jàngale la rek waaw jàngale la te ku nekk soo amee parce que di waajur wax naan tey la ngay muñal jàmbur ba nekk ak moom boo ko muñalee sa mbokk ànd ak moom billaay wallaay tallaay li ngay muñal jàmbur ba ànd ak moom kenn du leen dégg boo ko muñalee sa der ànd ak moom te nag boo bàyyee sa mbokk fii dem di ànd ak mbokku jàmbur parce que soo tôt ou tard billaay wallaay tallaay bu ñuy waxtaan dina la xaar ñu may ñu ñëw kon nag loolu jar na Aziz li mu def nii képp ku baax bëgg lu baax da nga koy rafetlu macha allah te nag lii rek mooy àddina nawlante yii nii tey bu njëkk ba rakk moo doon xool mag tuddee ko doom mais tey mag bu demee ba xool rakkam bàyyi fi ay mag parce que Aziz am na ay mag am na ay mag kon nga xam ne seen ànd yàlla na leen seytaane seexlu yàlla na leen cet seexlu yàlla bu seytaane mën ci ñoom dara parce que ànd léegi dafa doy dafa metti man mi di wax ak yow lu ne dama koy dégg ci sama diggante ak moom xam nga lu ne dama koy dégg waaw moom it lay dégg lu ne ci man mais comme li may wax rek yàllaa ñu boole te dañu sakk suñu nopp yi ba nga xam ne boo bëggee sa diggante ak sa mbokk wala sa xarit kenn bañ ci am yoon da ngay def li yàlla wax in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin yàllaa ko wax ci suratul Hujurat mu ne yaa ayyuhal lazina amanu
in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin maanaam information foo ko déggee na nga ko leerlu soo ko dul def ci erreur ngay dëkk waaye léegi Sénégal da ngay dégg téem na damm na loo gis tey loo gis léegi nit wax ko mu mel ni yaa ko fekkee li ngay njëkk a def mooy publier ko mel ni yaa ko fekkee dañuy leerlu di gëstu surtout tamit yéen ñi nga xam ne yàlla da nattu yéen ñi ngeen xam ne yàlla daf leen nattoo parce que liggéey bii ngeen di liggéey barke Cheikhou Tidiane jaamu yàlla da ci nekk jaamu yàlla liggéey bi ngeen di liggéey bu waay di liggéey ne doon jullit billaahi wallaahi tallaahi da nga cee mën a dugg àjjana ci kaw boo koy def ni ko yàlla bëggee ngay rafetal parce que boo gisee loo xam ne lu ñaaw la bien vrai que liggéey da ngeen dem ut information mais des bonnes informations maanaam tey am na ay milieu làmb am na ci ay famille yoo xam ne nañu war a meluñu ko su nekkee da ngaa bëgg mu gën a doy waar da ngay dem ci Ablaye na ko Ablaye di dégg nga di lu mu wax ci yow na duudi dégg nga bu ko defee ñuy tasaaro te yow yaay fautif bi da leen liggéey bi ngeen di liggéey da ngeen ci mën am yàlla da ngeen ci mën am àddina fii am ci àllaaxira ci kaw na nga xam li yàlla santaane ne leen di rafetlu seen métier bii bañ di concentré ko ci ay vues dem nga xam ni dof bii bu ma ko dékkee micro bi dana wax ba toj àddina nga xam ne kii ay nagam ñëwul nga dégg ko micro mu xas nit ki ba mu ràpp tu es fautif parce que xam ngeen da leen dégg seen micro ñi ngeen ko war a dégg làmb bari na mais ñu war a wax dëgg waxuñu ngeen war a dégg journaliste yéen ñii sawaroo leen di dem ci wax ci nit koo xam ne il est instruit quelqu'un qui parle ki war a wax da leen dem ci gaa yi war a wax gaa yi war a wax xam li ñuy wax te bu ñu waxee nit ñi xam ne ñii la ñuy wax day defar da leen dem ci ñoom te bàyyi di jël micro yi dem waaju dem toog jël xaw ma ay volem jël ay affaire am ngeen dégg ko micro bi mu tas dëkk bi suba ñu jël ko dégg ko TikTok xam nga yooyu dee leen góorgóorlu ci loolu parce que loolu nag xoolal suñu milieu bii suñu métier bii barke Seydi am ngeen ci part de responsabilité bu mag ci kaw ngeen xam ni tey ñu ñëpp bokk la lutte c'est toute une corporation lamb du mbër lamb ñun lu ñu bëri ak lu ñu def yéenay jël image yi tasaare ko kon yéen dañu ci am seen gagne-pain kon nag neen ci gën a góorgóorlu bu ko defee ñun ñëpp ci gis suñu bopp li dus nag ñu ñëpp xaju ci cin bi ñu leen di bëggee di leen ziar. di xew waaj am na leneen lu ñuy waaj waxtaan ak yow. non kooku kay dina maa leen jox rendez-vous kay. lu gàtt kay danaa am na lu ñuy waaj ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci làmb ji ni xaju fi. mais nga lancé jeunesse bi. non benn message comme ni nga ko doon defee parce que gis nañ ne. trop affaire yi mi ngi bëgg a ëpp. waaw mais lu ci am mën a xew rek mooy tey waxtaan moom dañ koy nous sommes une association bien organisée. am na loo xam ne buñ koy def. ñi nga xam ne dañ ko ŋànk dañ leen toog dugg suñu ruq waxtaan. ba pare ñu waxtaanee ba pare bis bu ñu waree génn incha allah dinañ leen woo wax leen nu ñu taataan. macha allah parce que association noonu lay doxee mbaa nga je suis le xam nga mën nañu jiital mais lépp loo xam dama koy def dama ko bëgg a yëgoog samay nawle samay xarit su may am jàmm. pour njuumte du am waaw pour njuumte du am. incha allah di jaar ñëpp ah. jërëjëf jëf waay yàlla fay jërëjëf nit ku baax la wax naa ko démb ci suñu plateau ma ne leen il est très respectueux ku joxe cër la ku respecté doomu aadama loolu moom moo répété wu tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu toll ci réew mi waaye ñoom ñaar lañu bokk moo ko gën a fort bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ci moom la moom moo ko jox cër moo ko bàyyoo moo am kilifa dafa baax sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo te ku wéeruwul yomb a nit da ngay fonk sa mag da ngay respecté sa mag da ngay topp ci sa ginnaaw mag bu waxee nga ne waaw ànd ak moom te yàlla rek tax jox ko cër c'est très important sa mag laa la wax mag ak ni mu mën a mel na nga ko jox cër ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee bàyyi ndax mën ngaa mag ku ne waaye mag kenn mënu koo mag cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. yal na yàlla dolli kontaan nañ. jërëjëf kontaan naa ci